Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Voilà, ana leeral sa xam leen la am leen weer voilà sama gars yi am na lu xew caravane Barthélémy Dias on dirait que ce sont les éléments de la BIP. L'arrestation de Barthélémy Dias est imminente. Voilà gars yi partagez leen ko, l'arrestation de Barthélémy Dias est imminente. Vous êtes sur la Raktak TV, élément BIP. Gars yi partagez leen. Waaw donc l'arrestation dafa mel ni convoi bi la ñuy arrêté voilà nee na ñu yëg sunu kaw dafa mel dafa am oto bu bare fële tamit dafa mel ni dafa am benn oto tamit bu bare fële convoi bi dagg nañ ko gisaguñu nag Barthélémy Dias at ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany Thierno Bocoum gisaguñ leen xamaguñ nag lu xew ndax dañ ko arrêté wala déet mais l'essentiel mooy élément bi ñoo dagg convoi bi ñu ngi noonu xamaguñ nag lan moo xew fële waaw nee na duñu dem fële nee na duñu dem fële nañ dem yëg suñu pick-up partagé leen ko. L'arrestation de Barthélémy Dias est imminente et Bougane Gueye Dany élément bib yi ñoo kocc li nga xam ne mooy convoi bi xamaguñu nag lan moo xew fële partagé leen live bi comme di ngeen ko gisee li nga xam ne mooy élément sécurité Barthélémy Dias yi nangu nañ li nga xam ne mooy seen caabi oto xamaguñu nag la moo xew ci kanam xamaguñu la moo voilà ba léegi ñun xamaguñu lan moo xew fële parce que nee nañu mënuñu jàll gis naa benn bus bu ñu gaaree fële xamaguñu nag ndax Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany Thierno Bocoum ak ñi nga xam ne ñooy la coalition Sàmm Sa Kàddu ndax dañ leen jàpp waaye fi ñu nekk nii xamaguma fan la ndax si yoonu Thiès génn nañ Thiès sànq xamaguñu gars yi nag nee nañ duñu yegg mais mën naa jéem a dugg ci àll bi xool nu may def ba jox leen information bi li nga xam ne mooy information bi voilà yéen ñu koy suivre tamit ci page yu Barthélémy Dias information bi mooy loolu caravane bi ba ñu jugee Thiès élément bib yi ñoo ko convoi bi fii
ci àll bi lëndëm bi xamaguñu nag lan moo xew ndax dañ ñoo tere pour ñu romb ndax du Barthélémy Dias dañ koy arrêté ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum Pape Djibril Fall xamaguñu ndax mënuguñu xam lan moo xew ci kanam mais l'essentiel daal convoi bi li ma gis ci élément bi c'est trop police tamit gis naa leen ci ginnaaw ak ay pick-up ak ay pick-up voilà ba léegi amaguñu li nga xam ne mooy information bi convoi bi daal leader yëpp fële lañ nekk voilà ba léegi élément bi ñu ngi nële xamaguñu nag lan moo xew ci kanamu convoi yu sàmm sa kàddu xamaguñu lan moo xew waaye nag ñu ngi jéem a xool information gis naa benn bus boo xam ne dañ ko benn fële ndax du dañuy fouiller convoi bi wala am na ay arrestation mais xamaguñ si dara mais convoi Barthélémy Dias daal oto Barthélémy Dias mi ngi si ginnaaw ñun nag dañoo tere yegg foofu noonu dañoo tere yegg foofu. oui Baye Cheikh comme ni nga ko waxee en fait xam nga ni coow bi depuis mi ngi am ci déclaration Ousmane Sonko c'est vrai que nag coow bi amoon na Ndar mais Ousmane Sonko après sa déclaration daanaka teguñu ci 1 heure de temps moom Ousmane Sonko bi mu waxee ni état bu Sénégal ne réagir état bu Sénégal on peut dire la sécurité bi nga xamante ni Jean-Baptiste Tine ministre de l'intérieur ñoom ndax moom mooy seen tutelle muy BIP ñoom ñoo ñëw arrêté oto bi en pleine route en pleine caravane aussi après la déclaration de Barthélémy Dias fële sa Thiès Barthélémy Dias on peut dire que ñu ngi koy waaj a teg loxo. waaw kon Ousseyn ni nga ko waxee ba léegi ñun xamaguñu lan moo xew ci foofu parce que convoi bi dañ ko dagg. élément bi dañ ko dagg. mais nag ñun lii bett ñu parce que ku gis communiqué bi nga xam ne le ministre de l'intérieur génne na ko sànq amoon naa njortu ne dinañ dagg convoi bi. parce que dégg nañ li nga xam ne mooy déclaration le président Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko sànq di wax ne état jël ay responsabilités. dafa mel ni daal loolu la ñu appliqué parce que élément bi gis naa leen fii at renfort bu am. bu conséquence yi si kanam ci wàllu police nekk ci ginnaaw xam naa nag dañ doon xaar convoi bi dugg ci àll bi nga xam ne ñun xamuñu fa lañ nekk. mais embuscade lañ leen tendre. xamaguñu nag ndax dañuy palper convoi bi si ginnaaw xamaguñu ndax leader yi nekk ci convoi bi jàpp nañ leen mënaguñ ci xam dara parce que ñun dañu ne bu leen jege foofu nañu jéem a xool daal nu ñuy duggee si ruq yi ba am information pour jox ko ñi nga xam ne ñooy seetaan live yi. ñu fàttali leen communiqué bi nga xamante ni Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.